Ousmane Sonko campagne ba commencé na de sa discours yi leer na naññ yaa ngi def ay révélation yoo xam ne leer na naññ ci kanamu nit ñi voilà boo gisee nag campagne yi nga man gaay yi saa su nekk foo dem booy def ay campagne li ngay wax dafay leer te dafay dugg ci xol 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di xaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal dee leen abonné dee leen partagé dee leen sem dee leen commentaire Ousmane Sonko toj na Thiès mbooloo mu bari moo ko topp lii nag du ak neen lii yëpp c'est parce que lan la leeral rek ak jub ak jubal moo ko indi fii yëpp rek boo gisee nit ñi di ko bëgg loolu kese la voilà ndax fonctionnaire yi li ñu doon gëmloo ak ñoom li nekk si seen bopp dafa uute voilà liñ daan def ak li nga xam ne moom la ñuy wax dafa wuute Ousmane Sonko nag li muy wax ak li muy def lépp benn la saw askan doo leen fen saw askan dëgg rek buy metti dëgg buy neex dëgg loolu moo tax chaque jour saa su nekk buy def ay discours muy dugg ci xolu nit ñi loolooy dëgg voilà ñeneen ñi fi nekk nag daanaka bu ñuy def ay discours li ñuy wax dara nga ci dul xam voilà moo tax amuñu sax discours boo xoolee campagne yi amuñu sax lenn lu ñu mën a wax parce que amuñu maanaam liñ naan amuñu programme xamuñu lan lañ war a wax parce que maanaam tey jamono dafa toll foo xam ne ni jeunesse bi dañuy bëgg lu leer ci seen bopp dañuy bëgg ki nga xam ne ni daf ne kaay leen voilà woote ba ñu ñëw bu ñu ñëwee dañoo war a jox wala mu wax ñu lu leer nañ lu mel ni midi voilà léegi nag ñenn ñi dañ lay woo ba nga ñëw te duñ la wax dara lu leer voilà loolu mooy dal ay nit ñu bari fii voilà fonctionnaire yi nag lim ci wax dëgg fa yàlla Sénégalais yi ci boppam bëggoon nañ koo xam mooy tey bu ñu demee ban ni Sénégal am na ci fonctionnaire yoo xam ne seen compte banque voilà la fa nekk mat na 1000 milliards xam nga 1000 milliards nag man damaa xam est-ce que voilà xëy na mën naa am nag juumul ci ay wax 1000 milliards du xaalis bu ndaw te duma leen ko miimal ndax ñoom sañoon nañ lu nekk mën nañoo def lu nekk seen yoon ñoom daal nañu am xaalis nañu ko amee baax na lijjanti woon Sénégalais yi ndax jàppoon nañ ni kenn ku leen di mën a yoole du am te li ñuy def it jàppoon nañ du mosal feeñ ba ilaa yawmi diin voilà yàlla nattu leen nag ñu dajee koo xam ne nii yàlla da ko indi ci jamono mu sañ a wax dëgg taxaw ci kanamu mbooloo mi di wax ak dëgg loolu jàppoon nañ ni ba saari taxaw du am voilà yàlla moo tax mu xarañ daa ma ne nu ne gis nga ki mu feeñal muy Ousmane Sonko ñëw ay campagne laa lay wax ni ñin daan topp daw ñu wax dara luñ mën a dégg voilà li ñuy wax doo ci xam dara maanaam la ñuy wax ak la ñuy def dafay uute waaye xam naa ne wax dëgg fa yàlla moom impôt yi moom incha allahu rabbi gars yi jox leen nii majorité bu ngeen leen joxe majorité yaakaar naa ni ñi fi nekk di bañ a fay impôt ak Ousmane Sonko discours mi ak révélation bi yi mu joxe te chaque jour saa su nekk lam doon wax daanaka benn la kan lañ leen wooteel